football donc 90 minutes lépp mën na jeex mais gis ngeen ne dem nañu ba 120 minutes après dem ba ci tir au but te il faut que kenn gagné et am na ñu gagné ñi am ndam bi mooy l'ASC Gounass ñu ngi leen di féliciter di encourager ñi nga xam ne ñoom ñoo perte mooy ASC Entente te defe naa ne l'année prochaine su neexee yàlla xëy na mën nañ dem ci final te final gagné coupe bi. maay responsable de football ku ne ak rôle bi nga war a jouer ci société mais li ma ci mën a wax mooy di sama disponibilité mu ngi fi pour que ñu mën a am équipe bi nga xam ne dina dugg ci compétition nationale te génne am ay joueurs yi nga xam ne dinañ jouer ci équipe nationale ou ay joueurs yi nga xam ne mën nay nekk tamit sur la scène internationale comme joueurs sénégalais yi nekk dans les grandes équipes en Europe comme les Sadio Mané et autres.